5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar député bi di wuyoo ci turu Guy Marius Sagna ndiki démb nag ñu tegoon ko loxo ginnaaw bi nga xam ne rek ànd na ak waa mouvement FRAPP nag naqarloo ko ñaawlu kàddu ya nga xam ne rek njiital réewu Tunisie daan na koy yëkkati moom nag Guy Marius Sagna doon naqarloo ak di ñaawlu ci lu ni mel doon amal la nga xam ne rek moo di ab manifestation ginnaaw bi nga xam ne rek bëggoon nañoo amal la nga xam ne rek moo di seen manifestation ci jàmm waaye nag ki nga xam ne moo di Macky Sall daf ko autorisé wul tax rek ñoom ñu forcé amal la nga xam ne rek moo di ab manifestation ñu jàpp ñu bëri ci ñi nga xam ne rek ñoo di waa mouvement FRAPP boobee ak nga xam ne rek moo di Guy Marius Sagna yóbbu leen fa nga xam ne rek moo di ca kaso ba placé leen fa nga xam ne rek moo di garde à vue waaye nag ñu nemee ko ne nga xam ne moo di Guy Marius Sagna jamono ji nag ñu ngay wax ne bàyyi nañ ko mu dellu ca ak njabootam ginnaaw bi nga xam ne rek dañu ko jàppoon ca la nga xam ne rek moo di manifestation yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal rek naqarlu di ñaawlu ci kàddu yi nga xam ne njiital réewu Tunisie daan na koy yëkkati ñoom nag jamono ji nag ñu ngay wax ne ka nga xam ne moo di Guy Marius Sagna nag bàyyi nañ ko mu dellu ci ak njabootam ñu àddu wax ci leneen ka nga xam ne rek moo di Pape Alé Niang dina xalu di ñaawlu saa bu nekk rek ci réew mi jamono ji ni muy doxee jamono ji nga xam ne saa bu nekk rek ñu ngi gis ci réew mi loo xam ne rek jaaduwul benn yoon waaye nag kii di journaliste bii di Pape Alé Niang nag moom tàyyiwul benn yoon di xeexal li nga xam ne rek moo di am réewam di Sénégal yëkkati ay kaddu di wax ne ki nga xam ne moo di procureur war na woolu ki nga xam ne rek moo di Ahmed Suzanne Camara ginnaaw bi nga xam ne yëkkati na ay kaddu nag ci plateau Sen TV di wax ne ñaari gendarme yi nga xam ne rek ñu ngay wax ne dañoo réer mu di jabar si Fulbert Sambou kenn réeru ca dañ leen daal di rey loolu nag kaddu yi Ahmed Suzanne Camara la ginnaaw bi nga xamee ne invité nañ ko fa nga xam ne rek moo di Sen TV mu yëkkati ay kaddu di wax ci lu ni mel ka nga xam ne rek moo di journaliste bi di Pape Alé Niang yëkkati ay kaddu di wax ne ka nga xam ne moo di procureur war naa woolu ki nga xam ne rek moo di Ahmed Suzanne Camara kaddu yi nga xam ne wax na ko nag ba xam ban preuve la am ci lu ni mel waaye nag réewum Sénégal nag moo nekk réew mi nga xam ne rek daa am kumba am nday ak kumba amul nday ndax kat bu fekkoon daal lii Ahmed Suzanne Camara wax moo ko wax kon du fanaan fa nga xam ne rek moo di ca këram